tambali ci sante yalla bu baax julli ci yonentam bi di ko gëreum mom le chef de l'état qui a voulu nous recevoir ci digënté bu xat wax deug yalla waye lolou dañ ko ci sante day dugg rek ci li nga xamné moy la nga xamné moy cërem moy dox ci njabot gi nga xamné daf leen yelif ñam ñam mu gis né jafé jafé amna ci mu gaaw wo leen ngir limiter jafé jafé yoy waye itam pour accompagner leen suñu am ay solution ak ñu ko ci sante bu baax di sante itam mbollem gouvernement bi nga xamné le premier ministre Amadou Ba moko jité di leen sante di leen gëreum ndax ñom ñep depuis mbiri mi ngi am ku ci né ci li la concerne ya nga taxaw tém pour jamm délu ci wat pour que population yi mëna nek ci li nga xamné moy liñu li ñep bëgg moy jamm réew mi jamm ngor waye jamm Dakar ak jamm aduna bi yépp ñu koy sante itam ci diligence bi ndax def na lu am solo moy ni en tant que kilifa ku njabota ñep bu rero amé ci njabot gi nga dajalé waan njabot gi yépp xol la nga xamné mo andi rero bi wuté safara def nako tay wonañu ndax demb bañu amé réunion buñu jëgé am ay proposition yu fa amone am ñenn ci askan bi ñuko rafetlu waye itam ñi ci ëpp itam ñu gis né amna leneen lu ci nekk sax lo xamné du askan bi waye loolu lepp dañ koy sante yalla lamu ci décider tay moy bañu ñëwé mu xol jangat gis né li di xelaat na ni mo andi won jafé bi ci sasa wuur ci solution ni li mom la décider pour corriger ndax espace bi dafa tollu won ci 6000 mètres carrés un peu plus de 6000 mètres carrés bañu dem lañu jëlone dem moy dafa am ñu ëpplé tuuti ñi ca dess amana loolu mo andi fitna bi mu ne légui ci kilifa comme ma njabota ñep ma xaj ko ci digg bi jox wa ngor moitié bi jox gendarmerie itam moitié bi pour que ñep mëna nek ci jamm lolu dañ ko ci sante bu baax ndax lolu rek lañuy xaar kilifa way bu jafé amé vraiment nga taxawu njabot yépp bu baax ci lolu jëlé nañ ci itam mbékté mu reuy ndax au-delà de mbir momu ci compenser fexé na ba def li nga xamné lepp dañ ko sakkon ci mom né ko li dé bëgg nañ ko pour dimbali askan bi seen taxaway gëna ñëw mu taxaw ci taxaway yu reuy ndax décidé na stade bi nga xamné mo né ngor mu stade communal bu ngor xamné amu néwulon ci touru ngor mu jël décision né lolou dina ko jël def ko ci touru wangor délo ko wangor li sé ba nga xamné mom yag nañ ko jambat itam diko wax mu jël décision né diñ jox nañ le souf ci moitié bobu man nañ fa def lycée bi waye liko gënalon sax moy ci stade bu espace bu gëna reuy lu tollu ci 5000 mètres carrés mu tabax fa lycée bo xamné lycée bu mucc ayib la bu moderne la waye bu mak lay doon té lolou mom mokoy c'est l'état qui va construire sur fonds propres et ci la profiter sax ñaan ko bu dé man na nek mom mu ñëwul bopam def pose première pierre bi ndax lolou c'est historique.